mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen benn émission nettali boo xamante ne ay étudiants la yoo xam ne actuellement nii dañoo nekk ci njàkkare te it sonn ci wàllum fi nga xamante ne fa la ñu logé ba tax nañu daal di koy indi émission nettali pour yéen a mbokk internet di ngeen daal di leen ci jàppale ci solution. moom ndaw si nag ki nga xamante ne moo daal di indi nettali bi fii ci émission bi nee na ñoom yàlla dafa def ñu ngi jóge ca côté Casamance bi nga xamee ne dañoo jóge ca côté Casamance nee na ñu ñëw jàng si ci benn université fii ci Sénégal mais ci côté yii nii ci côté région yi nga xamante ne ñoo gën a jage Ndakaaru Njaay nee na nag bi nga xamee ne ñëw nañu ñoom waa étudiants yi nga xamante ne ñoo dëkkee ca Casamance nee na nag ñu daal di wut seen amicale am nañu ñaari amicale des jeunes étudiants nee na nag bi nga xamee ne ñëw nañu nee na ñu daal di obligé xam ne ñoom seen wàllu bopp il a fallu que ñu jël benn logement boo xam ne pour ñoom lay doon ndaxte ñoom ñëpp nag mënuñu woon a loger fi nga xam ne moo di campus ba. nee na nag yàlla def ñu daal di am benn kër boo xamante ne moom la ñu jël nee na kër gi dafa ngand maanaam R+2 la léegi ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo jël ci suuf mi nga xamee ne ñoom ñi nga xam ne ñooy anciens étudiants yi ñoom ñoo dëkk ci suuf nee na ci suuf am na 9 chambres ñu daal di koy partager ak góor ñi ak jigéen ñi kenn ku si ne ñu boole néeg bu ne ñu daal di fay def 5 personnes maanaam côté jigéen ñi néeg bu ne 5 personnes moo fay nekk nee na nag côté góor ñi ñoom dañ leen di jox salle bu ngand parfois ñu mot 7 ba 8 personnes wala sax ba 9 personnes ñu nekk ci salle bi ndax salle bi lañ leen féetale nee na nag bi nga xam ne aussi ci suuf fees na ñu daal di yéegaat ci kaw daal di fay jëlaat foofu tamit ñu daal di koy partager mais foofu noonu ay góor kese ñoo fa nekk ñu daal di leen di jox ñu partager salle ba fa nekk ak li nga xamante ne moo di benn néeg bu fa nekk. nee na nag yàlla def ki nga xamante ne mooy seen bailleur bi maanaam ki leen luwe kër googu ñoom jeunes étudiants yi nga xam ne ñoo jógee ca côté Casamance nee na yàlla def waa jooju ñaari jabar la am. nee na nag bi mu amee ñaari jabar aawo bi moom mi ngi dëkk ak ñoom yaayam waaye kii di ñaareel bi juboowul ak ñoom yaayam ba tax na bailleur bi nga xam ne moo leen luwe daal di jël beneen appartement bu desoon ci kër gi jàkkaarloog appartement xale yu góor yi nga xamante ne ñoo dëkkee ci kaw nee na daal di koy jox ki nga xamante ne moo di ñaareelam bi mu daal di fay dëkk. nee na nag yàlla def ñoom bi nga xamee ne jël nañu kër googu di ko fay. nee na dañoo waxtaanoon seen biir daal di réunion daal di ne léegi comme kër gi dafa ngand ci kaw la ak ci suuf léegi ñoom dañuy def chambre bu ci nekk dangay aye nettoyer kër gi une semaine maanaam chambre bu ne 5 jigéen lay am léegi nag 5 jigéen yooyu seen chambre bu ayee nettoyer ñoom ñooy nettoyer une semaine bu ñu fégalee beneen chambre daal di jël a nettoyer une semaine. nee na nag ñu daal di koy réunion ba daal di trouver terrain d'entente ba daal di tëral seeni règlement kenn amul droit daal di wàcc li nga xamante ne moo di règlement yi. nee na nag bi yàlla defee ñaareelu seen bailleur bi ñëw bailleur bi daal di koy jox beneen côté bi nga xamante ne moo jàkkaarloog appartement xale yu góor yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ci kaw ba pare nekk ay nouveau yi nga xam ne ñoom ñoo mujjee ñëw ñoom ñu ci suufa ñoo fa yàgg nee na ñooñu nag la daal di jàkkaarlool appartement. nee na bi nga xamee ne ñëw na jàkkaarloog ñoom appartement ba pare mel ni ku leen ni saboote ak di leen won ne fii daal seen kër jëkkëram la ndax nee na lu ko waral mooy ndaw si ñoom suñu nettoyé ba mu set duñu yem sax ci kër gi kese mais dañuy génn ba ci mbedd mi alentouru kër géeg yépp dañ koy daal di nettoyé li ko waral nag parce que dañ doon dégg ay baat yu ñu leen doon baatal naan étudiants yi dañuy yàq kër jàmbur ba tax na ñoom ñu jël seeni responsabilité di ko nettoyé ku aye daal chambre bu aye yaay nettoyé raxas toilette di def yépp. nee na nag ñaareelu bailleur bi moom ñëw rek bëgg nag indil leen teg leen fitna boo xamante ne fitna bi am na commencement waaye amul fin. ma ne ko cey gars yi xamuñu ak locataire de pour ñoom suñu moomee kër gi rek lu leen neex la ñuy def. nee na ñaareelu bailleur bi nag moom bi nga xamee ne ñëw na li mu njëkk a def mooy di leen saboote suñu génnee di nettoyer
di bale daal di wut seen mbalit nuñ ko organiser ba di ko tuuri ba benn mbalit du taxawaalu ci kër gi nga xam ne moom la ñu jël. nee na ndaw si day yéeg ci kaw fi nga xamante ne tiim leen ñoom ñu ci suuf bu ñu nekkee ci suuf di bale di leen sànni ay légumes wala di leen sànni daal bépp xeetu mbalit boo xam ne bale na ko ci appartement wam di leen ko jël lu ñuy tonni. nee na nag affaire bi naqari leen ba fu naqari yem mais nag bëggoon nañ ko wax sax mais nee na ñoom yàlla dafa def dañ leen a yar ndax bi ñuy jóge Casamance di jàng si dañ leen a yëpp xamal leen ne képp koo xamante ne rek mot na leen kilifa jox leen ko cër bu ngeen ko war a jox. nee na nag ba tax na bi jabaru bailleur bi di def loolu benn moment réunion woon nañu ñoom ñëpp ba ne dañ koy attaqué xamal ne ko daal ñun dang ñu fee fekk ñu tëral suñu ay règlement di nettoyer kër gi ba mu set di bale mbedd mi yow nag ngay toll ci kaw di ñu jël ay mbalit ak yooyu duñ ko nangu tey. waaye nee na ñu dem ba si biir ñu fàttaliku liñ leen waxoon ci jox mag cër ñu daal di bàyyi. ragaluñ ko nag te it du question li mu nekk jabaru bailleur bi moo tax ñu ragal koo wax dëgg ndax ñoom kenn mayu leen kenn saraxu leen seen xaalis la ñuy fay waaye dafa fekk ne respect ak li mu nekk mag ci ñoom tax na daal ñu rus koo wax yenn wax yi. nee na ñu defa ne foofu lay yem ndaw si dema dem ba mu yàgg ndaw si commencé day bàyyi salle de bain wam bi nekk ci appartement wam bi daan ne doom yi nañu génn dem ci toilette publique yi nga xamante ne ñun étudiants yi toilette yi ci ñun la bokk te ñun ñoo koy nettoyer ñoo koy def yépp. nee na bu ko defee mu ne doomam yi duñu dem ci salle de bain wam dañ koy takkal mais par contre na doom yi dem ñëw fi nga xamante ne moo di suñu ay toilette di fa def luñ fa war a def. nee na nag xale yi ay xale lañu benn góor la ak benn jigéen yu xaw a dëgër mais nee na à chaque fois suñu raxasee suñu ay toilette ba mu set xale yi dañuy ñëw yàqu ko ba mu salte te ba pare yaay ji dafa mel ni force la que suñu toilette yi la xale yi war a ñëw. te nee na toilette yooyu ci suñu appartement la bokk moom appartement wam ak appartement xale yu góor yi nekk ci kaw ñoo dend ndaxte nag moom saalam ak saalu xale yu góor yi ñoom dañoo seen balcon yi ñoo génnee ci mbedd mi mais ñoom ñaar ñoo aligné mais ba léegi ñaari appartement la. nee na nag noonu lay def leena loolu tamit nakkari leen torop ndax lu tax moom mu bañ ay doomam takkal toilette am muy raxasaat ba pare mu ne ay doomam bu ñu bëggee dem toilette nañu ñëw ci suñu ay toilette ñun ginnaaw bañ ko raxasee ba mu set ay doomam takkal ko ñu daal di wëlbatiku ñun bale ko ba pare mu def ni force la. nee na loolu yëpp nag ñu bëggoon ko waxtaanee tamit réunion waat ne dañ koy woo taaj ko xamal ne ko daal mi ngi leen di ameel ak ndax moom nag wax dëgg fa yàlla donte jabaru bailleur bi la ñoom dañoo jël seen location di ko fay à chaque fin du mois moom ñu jox ko benn appartement bu jàkkaarloog ñoom ci kër gi kon nag dafa war a respecter fi mu yem ñoom it ñu respecter fi ñu yem mais ndaw si daal da leen di jaay ne kër gi kër jëkkëram la. nee na loolu yëpp ñu daal di koy muñaat daal ne nañ muñaat rek yàlla baax na xëy na bu ko defee defati ko gis à chaque fois doomi di takkal suñu toilette di ñu koy raxasaat bu yàggee dina xam ne mi ngi ñuy tooñ mu bàyyi ko waaye nee na ndaw si ci boppam la kenn xamul ban façon nit la ko yàlla def. nee na ñu demati ba ay jamono ndaw si commencé bu toggee añam taaj daal di siis ay propre doomam maanaam danaan doom yi du ngeen fi añee xaar leen ba étudiants yi di añ ngeen dem añi. nee na nag bu ko defee xale yu góor yi dañoo am yërmande bu ñu déggee muy tere xale yi lekk naan leen du ngeen lekk. nee na bu ko defee étudiants yu góor yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw jàkkaarloo moom appartement dañuy daal di xëcc xale yi daal di ne ñun jigéen ñi ci suuf bu ngeen paree toogu woo leen ñaari xale yi ndax dégg nañu seen yaay di leen tere lekk gi xale yi suba ba léegi lekkuñu. nee na loolu yëpp ñu koy def rek ndax yërëm xale yi. nee na ndaw si nag dem ba def ko force comme si que doom yi far force ci añu étudiants yi la war a añee. nee na ñoom parfois sax duñu togg ndax parfois dañuy dem añee ca campus ba waaye nee na ku ne xam na ne lekku université la yàlla xam doy na bu ñu lekkee ba mënatuñoo lekk dañuy daal di dajale seen xaalis kenn ku ne ñu laaj la ne la indi benn somme ñu cotiser daal di togg suñu añ boo xamante ne dinañ ci mën a lekk ba suur ginnaaw ba ñu lekkee añu université ba doyal ci sëkk ndax doy waar gi mu doy waar. mais nee na à chaque fois bu ñu toggee rek ndaw si day jañax doom yi comme far force la doom yi ci ñoom la ñu war a lekkee te nee na ndaw si du juum sax moom ba toggu dara daal di leen ci may. nee na soxlawuñ ko sax waaye dafa fekk ne boo nekkee ay doom bu jàmbur parfois ñu jóge dëkk ba dëkk boo nekkoon ku laa biir parfois du ñàkk sax nga may leen ci waaye ndaw si du leen may ba pare ñoom ñuy dajale seeni weccet des fois bu ñu maaree ci lekku université yi dajale seen weccet pour lekk lu baax
nee na ndaw si di jañax doom yi far force nañ ñëw lekkee si ñoom comme si que daal ndaw si daal kër jëkkëram la ba droit bu nekk la daal di am si ñoom. ma ne ko ca ndaw si nag napp nañu de. nee na ñu dëkkee noonu loolu yépp ñu daal di koy muñaat ba pare nee na ndaw si musuñu koo gis rek ndaw si xëy daal di gàddu pañeem dem marché nee na amul ndaw si du dem marché ñoom daal lay déglu ba dégg leen ñu naan ñu ngi dem marché pour nduggi nee na ndaw si daal di taxaw daal di leen yóbbante pour ñu daal di koy jëndaaleel ndugg nee na ndaw si daal dafa bëgg lu yomb des fois sax dañ naan duñ ko jëndaaleel ndugg mais à la fin dañuy mujj obligé daal di koy nduggaaleel ndax ndaw si ci boppam lu yomb rek lay wër. nee na loolu yëpp nag malgré mi ngi leen di nakkale ci ndaw si chaque fois ñu daal di woo seen président amical bi nga xamante ne moom logé wul ci kër gi mais moom mi ngi logé fi nga xamante ne moo di ca campus ba des fois ñu woo ko pour mu ñëw wax ak ndaw si mais dañuy dem ba ci biir ñu bàyyiwaat uniquement rek ndax cër gam leen waxoon ca njalbeen ga cër googu la jox ki nga xamante ne moo di jabaru bailleur bi. nee na nag yàlla def ndaw si nag ginnaaw mi ngi def lu ko neex ñuy sóoraale ak di ko bañ a wax yenn yi nee na ndaw si nag xam naa nag temps yi ndaw si gën a ràkkaaju ndax nee na ràkkaaju bi ndaw si ràkkaaju mooy léegi étudiants yi nga xamante ne ay góor lañu ba pare nekk bees di fanaan ci kaw ba pare am fa seen appartement jàkkaarloo ak ñoom nee na ndaw si ndekete dafa yor seen caabi saal bi donte xale yi kenn ku ne yor nga caabi saal bi mais ndaw si xam naa dafa am copie caabi salon bi ndax nee na léegi ndaw si dafa xewal bu yeewoo suba teel daal di jubal fi nga xamante ne moo di saal bi xale yu góor yi di tëdd su fa jubalee daal di ubbi saal bi bu ubbee day fekk xale yu góor yeewoo ñu ndax nee na suba teel lay doon te nee na ndaw si à chaque fois buy dugg ci saalu xale yu góor yi serviette lay woddoo ak def soutien kese maanaam serviette ak soutien kese lay sol nee na bu ko defee dugg fekk étudiants yi fi ñu tëdd nee na nag mu def ko defati ko à chaque fois bu ko étudiants yi laajee ne ko yow lan moo tax nga yor suñu copie caabi bi ba pare boo ñëwee ubbi fekk ñu ci saal bi ñu tëdd nga taxaw tiim ñu ak sa serviette ak sa soutien loolu pour lan la nee na ndaw si ne leen c'est juste pour déranger leen man daal maa am envie déranger leen ba tax na su ma yeewoo rek dama leen di bëgg a déranger nee na nag bi mu ko defee defaat ko nee na ci la étudiants yi daal di wàccee ci suuf fekk leen ñoom ñi nga xam ne ñooy anciens yi yàgg fi nga xamante ne moo di ci kër googu jege campus bi nee na nag ci la ko xale yu góor yi nag daal di alerter ne ko diw nag wax dëgg fa yàlla ñun ñu ngi bëgg a maar ci ndaw si dañoo bëgg nga wax ak moom wala ñu daal di wax ak jëkkëram wala boog nga xool solution boo ñu ciy wutal ndax ñun nag donte ay étudiants lañu ay xale lañu mais nekkuñu xale à ce point ay góor yàlla lañu tàmm chaque fajar mu ubbi suñu saal bi ñëw tiim ñu ak serviette ak soutien ëllëg yàlla def jëkkëram yem ci bu ci jëkkëram yemee yaakaar ne ñun ñoo koy provoqué te fekk moom ci boppam mooy indi ay jikko yu sew ñun nag vraiment donte ay xale lañu mais moom warul di def soutien kese ak serviette di dugg fi nga xamante ne moo di suñu chambre naan daf ñuy déranger donte bu ñu amee ay 18 ans 20 ans fa la yem mais nag wax dëgg fa yàlla tamit ay góor lañu te it bëgguñu ëllëg jëkkër ji jàpp ne dañoo bëgg sañoo sekk ak moom naka sudul noonu ba tax na muy dugg fi nga xam ne moo di suñu salon bi nee na nag bi mu commencé def loolu nag ci la xale yu góor yi ñëwee si ñoom anciens yi daal di leen koy kalaame ni leen nañ ko artu wala ñu woo borom kër gi ñu woo jëkkëram wax ko wala daal ñu xool ban solution la ñuy def ndax ñoom jàng moo leen indi bëgguñu benn problème te ndaw si comportement yu doy waar yi mu yor mi ngi bëgg nag daal di exagérer nee na nag moom bi nga xamee ne xale yu góor yi ñëw nañu wax ko loolu kalaame ko ndax moom daanaka ci anciens yi la bokk nee na nag ci la daal di décider ñëw indi affaire bi émission nettali ndax ñoom ak kersa la ñu am jàkkaarloog ndaw si di ko wax li leen nakkari ndax respect biñ ko jox kii di seen borom kër aussi wax dëgg fa yàlla kersa la ñu am pour jàkkaarloog moom aussi di ko wax li nga xam ne moom la jabaram bii di leen dunduloo ci biir kër gi nee na nag lim leen di dunduloo metti na te xale bu jigéen bi nee na ñoom kër gi yëpp ñu ngi koy fay 400 000 francs la ñuy fay kër gi maanaam ñoom bu weer deewee dañuy laaj kenn ku ne sa xaalis nga joxe buñ ko dajalee day nekk 400 000
ne bu nekkee 400000 loolu la ñuy fay kër gi yëpp liñ ko jëlee nee na nag imagineel ngay fay 400000 ba pare mayuñu la jàmm mayuñu la salaam jabaru bailleur bi mel ni moo la moom nee na loolu nag wax dëgg fa yàlla neexul ba léegi nag mu mujjee di def serviette ak soutien di dugg néegu xale yu góor yi chaque suba teel loolu nag xale yu góor yi ñoom nee nañu problème la ñuy bañ ba tax ñu daal di koy indi émission nettali beneen nag bi mu terminé histoire bi mooy nee na lu tax tamit boobu ba léegi ñu ngi wër kër mais amaguñu benn kër yu yaatoo noonu dafa xaw a jafe beneen bi mooy 400000 yi ñuy fay parfois weer bi day dee ñoom étudiants yi ñenn ci étudiants yi seen loxo jotul seen ginnaaw pour ñu am lu ñu fayee location day xaw a difficile bu ko defee dañ leen di xaar di leen xaar nee na nag ki nga xam ne mooy jëkkëru ndaw si parfois da leen di comprendre maanaam buñ ko yéexee fay 400000 yi da leen di comprendre mais parfois aussi mu déconné naan leen jox leen ma mais bu demee ba si biir xam ne xale yi bañuñu koo jox mais affaire yi ñoo dëgër nee na aussi da leen di mayaat seen sens nee na nag loolu tax na ba actuellement nii ñuy hésiter génn wala bañ a génn ndax nag est-ce que dinañ am bailleur bu leen comprendre comme ne leen jëkkëru ndaw si comprendre mais nag par contre ndaw si moom a sonal na leen ba tax na ñu bëggoon a fipp génn mais nag fipp génn bi aussi day am lu muy àndal maanaam tey fu ñu bëgg a fipp génn pour ñu amaat kër gu ñu toll te it di fay valeur u 400000 francs CFA day daal di metti si ñoom ba tax na nag loolu tax na indi na njàkkare pour nan la ñuy trouver solution ba ndaw si may leen jàmm ñu daal di mën a toogandi si kër gi daal di continuer seenum njàng nee na nag donte kër gi it état bi baaxul ndax nee na fosse bi chaque instant dafay fees nee na bu temps yi nga xam ne ñu ngi ko doon doog a jël su fosse bi feesee nee na da doon dajale étudiants yi laaj leen ndax yéenay sànni ay affaires yu doy waar ci fosse bi ba tax fosse bi di fees chaque instant mais nee na dem na ba am la certitude que ne booy yi sànni wuñ fa dara lu doy waar kon c'est-à-dire kër gi ci boppam fosse bi niñ ko tabaxee moo ndaw ci kër goo xamante ne chambre yu bëree bëri la am ba pare ñu dem tabaxal ko fosse bu ndaw a ndaw maanaam fosse bi daal presque chaque 2 mois day fees nee na loolu it nekkaat beneen situation nee na kër gi état bi taxu koo baax mais actuellement nii ñoom 400000 yooyu war na leen du leen wàcce beneen bi mooy bu ñu génnee fan la ñu jëm ak ndax dinañ am bailleur bu leen comprendre comme jëkkëru ndaw si mais ndaw si daal moo leen daal di sonal ay ca ndaw si nag loolu la daal di indi nee na it toppatoo ba war ca kër ga ñu ngi koy def ndax bëgguñu benn yoon ñu joxoñ leen baaraamu tuuma ne étudiants yi dañuy yàq kër donte nag kër gi loo ko defar kër gi état bi dafa xaw a doy waar ba taar ba sax du feeñ à ce point mais ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu lu ñu mën nee na nag mbokku internet di muy sàkku ci yéen rek solution lan ngeen leeni xelal nan la ñuy def ak ndaw si nga xam ne actuellement nii moo leen xañ jàmm jëkkëram luwe leen ñuy fay 400000 ba pare ndaw si mel ni moo leen moom ci kër gi daal nee na loolu mooy seen nakar ba tax nañu daal di koy indi ci émission nettali pour mbokku internet di ngeen daal di leen di jàppale ci solution ay ca mi ngi noonu nag étudiants yi yàlla na leen yàlla jàppale li naan boo génnee lu ne ngay gis waaye ndaw si tamit xam ngeen ne kenn gënu koo gàtt xel nag wax dëgg fa yàlla sa jëkkër luwe leen taxul nga moom leen yow li yemal ci sa appartement ñu yem ci seeni appartement mais nga ne say doom nañuy dem ci seeni toilette far force bu ñu balee nga sànni leen mbalit mel ni comme si say jaam lañ te yow 400000 la ñuy fay man nag Sénégal am nañu mën a toon ay ca mi ngi noonu mbokk internet di ngeen jàppale étudiants yi ci solution parce que naka soxla nañ ko instant bii nii nee nañu problème bi moom la ñuy dund nii ñu ko indee émission nettali ñu bëgg ci solution nu mu gën a gaawee pour ñu xool nan la ñuy def ak ndaw si ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax nuy ñi nga xamante ne saa su ne rek ñu ngi safoo émission nettali muy internautes yi ku ci mel ni a Cheikh Cissé ñu ngi koy ziar bu baax a baax El Hadj Thiam borom Atlanta nee naa la yow Atlanta yaay borom tarkal macha allah ñu ngi lay ziar bu baax a baax ziar Absa Diop borom Italie nuy ki nga xamante ne moo di Serigne Abdou Aziz Mbacke fële ca Touba Mbacke Balla ay sa bég nañu kii di Ismaïla Fall depuis Wokam moom tamit duñ ko fàtte benn yoon waaye it di jaajëfal ki nga xamante ne moo nekkoon na ci caméra bi di Kanasatu la coréenne feggoo ak debb ñu koy ziar bu baax a baax nuy suñu DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café
bost naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79